fekke dañ la liggé ko wax mako ñu def ci ay pexé yow ki yoon tay yow ya tok fi nan ma xana yere mom yow xana tay nga mëna wax lool yow nga ñew ba sama biir kër japp ma dima xass né nga ma ciagala né nga ma dama bon dama tardé awma classe façon wax bu ñaw bo xalaat wax nga mako wa légui tay nga bëgg taxaw fi né nan da ngay ay moral lool pour la la tanu yow ya gëna xam ni borom gëmul koy nacc du wax jamm té duko mësa wax lool yépp dama mëron rek tay yow sa gatché suma gatché la suma sañon dégg la ci level bu gëna kawé mais pas bi instant yoy nak non rek la mënon waxé Amul impossible, lepp mëna nekk, waw waw waw, dara bu la bête.